waaye ajastu li ibni al mahbub wa ibni shaqiqati al mahbuba la ca def mu ne ko nag d'accordul ak tarbiya defal ma ci ajastu li axi fillah wa bi cheikh ndax loolu la Maodo defaloon seetal loolu tabarkalla dañ daan jariñante rek jariñante tabarkalla am solo boo demee ñu def fatiha bi ak juróom-ñetti suratu Quraysh boole ko sunu bopp ak sunu njaboot ak sunu réew ak sunuy xarit ak suñuy dëkkaale ñépp tabarkalla la ko yàlla nangu xam naa yàlla daal buur la buur bu baax la waaw tabarkalla yàlla buur bu baax la allahuma amin ya rabbal alamin yal na yàlla nangu ñaan yi boole ñu ko ak suñuy mbokk boole ñu ko ak suñuy andi jàmm boole ñu ko ak mboolem jullit Serigne Cheikh Al Maktoum mu ngi wax ndeysaan yaay Serigne Cheikh ndeysaan waaye Serigne Cheikh daal hakim la kenn musul dégg li rek bi ngi ñuy wax ci les chiffres apocalyptiques ndeysaan est-ce que boo jëlee lu mel ni 666 wala nga jël lu mel ni 616 muy ay chiffres yoo xam ne yenn croyances yi dañuy wax ne ces nombres sont des symboles du mal et de destruction. wallahi ci la nit ñi di jaar di yàq nit ñeeg yooyu. wallahi ndeysaan moom Serigne Cheikh mu ngi ñu ciy woo ñu wax ne nañ ci def Fatiha ak juróom-ñetti lii laa fi Qurayshin. ndeysaan ñu ñaanal suñu bopp. est-ce que yal na yàlla yokku leeral. amiin yaa rabbi mais kañ la ñuy ñëw ci les chiffres apocalyptiques yooyu. xam naa semaine prochaine incha allah semaine prochaine nañ ci ñëw incha allah. xam la moo tax ma ni lii. da nga fi jàngale lii laa fi Qurayshin adduna bi yëpp di laaj lii laa fi Qurayshin dama ci dégg ay message déglu ci ay message ba lii laa fi Qurayshin ba jaa ma ne nag tey moom foog ma indil leen lii laa fi Qurayshin ndeke ne lii laa fi Qurayshin lu nee ngi ci ndeke ne lii laa fi Qurayshin faj na aajo bu ne tey lan nga ñu ci indilaat lillaahi wa rasuulihi. gaa yi ñu ngi koy laaj gaa yi ñu ngi koy laaj incha allah xam naa ni téere bi ñu doon jàngalee fii yoon bi dañ koy topp rek ba mu jeex. lii laa fi Qurayshin téere bu am solo la maa ngi ko jëlee woon bitim réew keroog wax naa ko fii incha allah moom la ñu ñëw léegi jàngale ko fii ci Al Asfiya. moo wax suñu téléspectateur auditeur ak internet yi ni moom dafa bind téere lii laa fi Qurayshin téere lii laa fi Qurayshin bi nag moom ndeysaan utu ci dara bëggu ci dara nee na lii laa fi Qurayshin téere boobu daf koy jaay mais li mu koy jaayee moom bëggu ko waaye dafa bëgg lépp benn téere buñ ci jënd mu dem ci keesu Asfiya yi. incha allah yàlla mu ngoog kon nag fu soxla rek dina jokkoo ak Albadou. voilà dina ko yónnee PDF yi. kon nag téléspectateur auditeur ak internet képp koo xam ne ni soxla nga téere lii laa fi Qurayshin boobu rek bu soobee yàlla boo jokkoo ak ñun ñu jox la ko nee na lépp rek mu ngi dugg ci keesu Asfiya yi. nga xam ni buñ koy jàngalee da ngeen topp téere bi. waaw ndax daañu topp téere bi ba mu jeex incha allah. PDF. dinaa la ko yónnee. booy PDF bi. Asfiya yi moo ko moom. Asfiya moo ko moom. PDF yeneen yi ñoom Ramloog yooyu ak ñoom seen. yow yaay Asfiya yow Asfiya mooy yow. wallaay donc c'est le 77 606 60 incha allah rabbi loo ñëw li ci lii laa fi. léegi corte bi li ma waxoon rek ci corte bi noonu la kon ñu yem foofu incha allah ñu dem ci suuratu Qurayshin bi. léegi li mu suuratu Qurayshin 7041 léegi moom la ñu dugal ci xawaatim bii nii mooy xawaatim murabba bi nga xam ni ba ngeen duggee ci biir téere bi mu ngi wax bindal nangam ak xawaatim bi léegi lii moom dafa lay woon duggin bi rek lii murabba la fi la duggee benn ñaar ñetti gis nga ila axiri ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñetti léegi lim bii boo ko buggee def ci biir xaatim bi da nga koy xaaj 30. ban lim. 7041. lu tax 7041. mooy boo xisaabee saar bi yëpp. waaw Qurayshin lii la lay jox. waaw kay Qurayshin da lay jox. 7041 waaw Qurayshin lii laa fi laam bi 30 la. alif bi benn. lii iyaa bi. ba saar bi jeex daf lay jox 7041. jeex na leer na nañ. léegi nga wàññi ci 30. natrax minhu 30. mu des 7
7011 léegi adad boobu ngay xaaj ñeenti xaaj 7011 divisé par 4 égale 1752 mu des ñetti gis nga 1452 moom nga dugal fii 53 54 55 56 57 gis ngeen 58 59 60 61 gis ngeen 62 63 64 ak kasara bi ñette bi mooy 67 ñett yi desoon fi nga koy dugal 67 d'accord xam nga lii la ñu amoon waaw 1752 waaw 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 ak ñett yi desoon mooy 67 cey sama waay nanaan moom morom joolaa yi ak séeréer ñett yi moom doo ko sànni ñett yi doo ko sànni foog mu dugg bu dugg lim bi du ñëw ñett yi desoon toujours néeg bu mujj bi bi nga xam boo ñëwee fii doo ñëwaat fii fii nga koy dugal 1767 1768 69 70 léegi boo xisaabee fii lii la lay jox lii 7041 boo calculé lii nii boo ci calculé rek loolu la lay jox voilà léegi nag ñu dem ci Quraysh bi lii xanaa ma sonn nañ ko jàngalee fii mooy ki nga xam ni dafa bëgg gis ci gént yàlla won ko ci gént ki tëju xamul lan moo ko tëj am na problème xamul lan moo ko jox problème bi bugg na xam lii lan la man duma am dara man am naa jafe-jafe lan moo waral lii xam nga da ngay dem ba jaaxle man lii moom da ngay jaxasoo mooy ki jaxasoo daal ki jaxasoo tëju da ngay bind suutul Fatih ba nasran azizan ñetti yoon nga tomb mas bu njëkk bi deuxième bi tomb bul mas troisième bi bul tomb bul mas nga bind suutul asri wala asri nga defe ko noonu wa iz qataltum nafsan faddaaratum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun yaa zahiru wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuun nga bind ko benn yoon nga boole ci yii nii signe yooyu waaw signe yooyu mooy barhut bi nga doon laaj mooy rumuus bi nga xam ne moo nekk ci xawaatimu Suleymaan mooy yii nii nga boole ci lii xaatimu Suleymaan voilà léegi nag boo ci boolee lii nga def ko ci weer mën na nekk bouteille man na nekk kaas na nekk weer daal li nga xam ni boo ko dooree ci suuf dafay toj d'accord boo demee bu mu nekk plastique voilà déedéet plastique boo demee bay tëdd guddi nga sangoo lépp ñaan yàlla man de li ma tëj bëgg naa xam lii yàlla lii lan la bu dee def la bu dee dafa jógee ci yàlla suñu borom li ma xam li nga xam ni xañ na ma lu nekk ci àdduna ñëpp ñu ngi am man duma am ñëpp wér nañu man wéruma yàlla bëgg naa xam lii lan la sangu pare gëmmu jël kii bi toj ko tëdd nelaw tasar nga tëdd nelaw waaw loo gis loolu la yenn saa yi bu dee dañ la liggéey da ngay gis ki la liggéey ak fan la dem ak ñaata la weexal lépp dañ ko gis laa ilaaha illallaah jox naa ko benn waay def na moom dañ ko takkoon xala bi mu tëddee dafa gis jabaru nijaayam waaw mooy dem ci sëriñ saraxee benn béy kooku jox ko pas-pas waa ji ne ko pas-pas mu ngi ci suuf ndaal bi mu xëy suba yëkkati daal bi gis fa pas-pas bi te ñetti weer mu ngi ànd ak xala mais loolu il faut ñu ñëw ci ñuy def pour xam ñi ñuy liggéey ñi ñuy liggéey fu ñuy def seen liggéey yooyu nga xam ne yàlla daf ñu ko yoon ñu gis ko jàkk dem jël ko yóbbu tuuri loolu il faut ñu ñëw ci incha allah xala tam foog ñu ñëw ci xala daañu ñëw ci xala incha allah daañu ñëw ci xala incha allah léegi ñu dem ci suuratu Quraysh bi wax naa leen téere bi mu ngi ci albadu képp ku ko soxla rek incha allah mën na ko woo ci numéro am mu jox ko téere bi ba bi nga xam ni bu ñu jàng da ngeen tim ci téere bi gis nga li ñu doon wax léegi ngi nii baytu bu njëkk ci Quraysh waaw al awwal ki nga xam ni dañ ko takk xala li nga doon wax léegi dañ ko njibar yow xala mën nga ko dindi waaw mën naa ko dindi kay waaw dañ ko njibar léegi nu muy def dafay bind saar bi fukki yoon ak la xalaqu samawati wal ardi akbaru min xalaqi naasi walakinna akthara naasi laa yaalamun fukki yoon
léegi nag boole ko xawaatim bi ñu doon wax léegi xawaatim murabba bi moom la signalé fii moom nga ci boole xaatimu Souleymane Ba déedéet li ma doon wax li ma doon bokkul ak li ma doon wax xawaatim bu njëkk bi mu doon wax léegi waaw bi nga xam ni adadu 1700 xaw ma lan mu ngoog waaw kay moom la ciy boole muy sangu di naan incha allahu taala lépp lu nekkoon ci yaramam ci wàllu xeex ci wàllu liggéey dafay denc ci saas y compris xala lépp njibar kay waaw mooy njibar moo ko def mooy séeréer moo ko def wala joolaa yow nee naa la jubóo nañ léegi dañ jël joolaa yi waaw léegi bàyyi naa séeréer ok rus naa Daba Ndour nag wax dëgg rus naa vraiment Daba rus naa la léegi nag joolaa yi laay tooñ léegi nag lii nag yëfu joolaa yi la ku bugg am kattan ci wàllu sëy waaw na bind saar bi 4 fukki yoon lii laa fi Quraysin waaw wa yashrabu mu naan nu muy def nag est-ce que doo ma ko bindal lu bare bari nga jox ma ko déedéet yow ku yónni ku ma woo rek jox ma ko parce que loolu léegi loolu la fi waaw la tamit dëgg la loolu la fi joxe xaalis waaw soo ma ko bindalee lu bari nga jox ma ko ma koy jaay benn 1000 francs ma ko pas jaay ma koy wecc ko benn 1000 francs waaw day gaaw a jar mu ngoog dañ koy def incha allah dañ koy def waaw baax na léegi paaxa bi waaw dañ koy def ci sawara waaw ba mu tàng jir ba mu xonk waaw nga faye ko saafara ji nga fay ko saafara waaw muy naan waaw incha allah bu ko naanee ñetti fan yàlla dina ko may ñetti guddi yàlla dina ko may mu gis lu yéemee ci kattan est-ce que loolu nag farata la de am nga paaka bu xonk dafa am secret bu ci nekk paaka bi nga xam ne ko def ci safara ba mu xonk waaw ban secret moo ci nekk boo ko defee ci safara ba mu xonk waaw nga jox ko xale yi di naan waaw xol bi dafay wow bu ko naanee ñetti yoon man ne tëral nit ki ren di du ragal day nekk dafa am ñun suñu mbokk yi xam ne dañu koy def noonu xam ni doo ragal dara waaw lii nag bokkul ak lii waaw mais amoon naa fi ay laaj de gaawal tuuti bismillah incha allah daa ñëw ci laaj yi waaw li ma des ci temps bareetul waaw Abdourahmane fii lay nekk léegi di ma fëgg baax na laaj yi sax mën nañ ko gis ci téere bi waaye ala kulli haalin bu ñu paree rek ñeente buntu wala juróomi buntu ñu dem ci laaj yi incha allah léegi ñetteel bi mu ni képp ki nga xam dafa bëgg a wërsëg bëgg a xaalis bëgg matériel na bind saar bi 70 fois inna haza la rizquna ma lahu min nafaat 70 fois waaw mu ànd ak murabba bi mu def ci parfum di raxas yaramam incha allah dina am wërsëg muy diw mu koy diwoo rek incha allah kattan yàlla dina am wërsëg incha allah mais loolu nga ma neex na de loolu ma boole woon ak paftan ba sango ko waaye li nga ci am moom maye ma ci de waroon nga ma ci danga loolu neex na de loolu tarkal la wallaay ndeysaan loolu neex na de neex na de barki Seydi Aj Maay loolu neex wallaay ndeysaan macha allah vraiment léegi ñeenteel ji bi kay fee ci lii laa fi Qurayshin mu ni ko bëgg a faj soxla bi xam ni dafa té am nga soxla fu nee dem nga mënul sotti nooy def bindal saar bi téeméer sa yaj'alullahu baada usrin yusran téeméer nga def ko saafara di diw di jàngat saar bi 313 aaya bi junni incha allahu taala mu ni boo ko defee yàlla dafay faj sa soxla li mu gën a gaaw ci kattan sunu borom subhanahu wa taala juróomeel bi mu ni ku bugg a jamaa ku bugg a am mbooloo waaw ku bugg a am mbooloo nit ñi ñëw ci yow mooy commerçant bu bugg a am mbooloo sëriñ bu bëgg a am mbooloo ku bugg a am mbooloo da ngay bind saar bi 114 yaa jaami an naasi 114 wa azin fi naasi ba lahum 40 fois nga diw ko ngay diw jël tuuti def ko ci bidon bu ndaw wala bouteille bu ndaw suul ko devant ta porte nga ci kanamu nga koy jéggi rek bu dee boutique def ko ci buntu boutique bi bu dee atelier def ko ci buntu atelier bu dee kër def ko ci buntu kër bi fi nga xam ni foofu nga bëgg nit ñi ñëw fa waaw nga jël tuuti def ko ci bouteille suul ko ci biir kër gi mooy fi nga xam ni foofu nga bëgg nit ñi ñëw def foofu sa buntu kër gi mu ngoog li yow da nga ko def sa buntu kër gi déedéet li may naa séeréer ak joolaa yi ku ci jël dara yàlla ci yàlla def barke rek incha allah mu ni bu soobee yàlla da ngay am jamaa da ngay am soxla mbooloo laa bëgg a wax de bàlle ma xawaatim bi nag moom nga ci boole mu ngi nii soxla fi nga koy def incha allah
léegi waaw 6e bi ki nga xam dafa bëgg a lekk joolaa bëgg a lekk bëggul dara manqué ci këram ku bëgg kosam wala la ci reexaa ko léegi ki nga xam ni am na njaboot te amul moyen bëgg na même bu dee junne nit ñoo nekk ci këram yàlla may ko li mu lekk loolu am na solo de loolu am na solo lépp lii laa fi mën na ko loolu am na solo alquran daal xanaa ci nit ki lay nekk waaye du nekk ci alquran bi déedéet alquran lu ne mën na ko yenn saa yi nag da ngay nekk ku tilim nga ñaan yàlla nangul ngay jiiñ alquran du ci alquran bi ci yow la moo tax nag yu mel nii sant ko ku mel ni yow dafay baax mu ngóob sant ko ku mel ni Babacar Niang wala ñoom seen mu ngóob day baax mu ngóob waaye fekk ku mel ni Abdourahmane wala man nga ne da koy sant affaire yi dafay doy waar de dafay doy ndax tooñkat moom ku maanduwul bu liggéey dara yàlla ko nangu wallaay c'est vrai léegi nag mu ni nooy def da ngay bind saar bi 70 fois at'amahum min ju'in junni yaa muhayminu junni yaa samadu 104 léegi nag nga wut lépp loo soxla pepp bu dugub pepp ceeb tuuti sukkar lépp li xam ni kër gi daf koy soxla nga def ko ci nga jël tuuti def ko ci bidon ba léegi wala bouteille suul ko sa biir kër lu ci des ngay diwu incha allah mu ni ci kattan suñu borom da ngay am lekk du manqué sa kër bu la neexee tamit fi ngay toggee nga suul ko foofu d'accord nga xam ni cin bi moom bis bu ne yàlla dina la may li nga xam ni moom ngay def ci sa biir cin ci kattan suñu borom c'est magnifique yàlla nag mooy nangu ñaan du ñun ñëwuñu fii di wax ni ku def yàlla dina nangu loolu seen diggante ak yàlla la yàlla mooy nangu ñaan waaye xam-xam bu leer nañ dañuy ñëw fii di ko jàngale nga xam ni kenn du ci mën a dindi benn alif ci asfiya incha allah c'est magnifique mu ngëp léegi non tey moom xam naa ne laaj yi da nga ko lekk waaw kon ñu arrêté fii ci septième incha allah ba beneen semaine non ñu continuer téere bi incha allah yow mënoo am ay yóbbante ba pare saa yooyu ñëwee rek daal di jël temps bi yëpp daal di koy yóbbu bismillah ba ñaata buntu moo ci desoon léegi non des na lii buntu yi bare na waaw kon talaata bu ñëwaatee incha allah ñu àggale ñu ngi c'est magnifique war a tàmbalee septième c'est magnifique buntu bi incha allah c'est magnifique voilà kii dafay indi woon dañu fi indi woon benn waay bu nekk en détention ci benn kaso ci réew mi waaw ñu dóor ko mandat ñu dóor ko contrainte par corps maanaam yow daal fee demal nga toog ci ruq bi ba nga boo fayee génn léegi dafa mel ni mi ngi xaw a am dénouement dafa mel ni am na lu ci xaw a yëngu wallaay ndaw si jokkoon ak man xaw ma ndax jokkoon ak yow waaw jokkoon ak man jox na ma numéro huissier bi mu ngoo léegi huissier bi xam naa mi ngi ñuy dégg loo koy wax mu def ci ndimbal rek incha allah ndaw si nee na huissier bi nañ jokkoo ak moom lépp lu mu wax loolu la wax kon nag ñu ngi koy ñaan daal nu mu gën a woyofee ñu defal ko incha allah xam nga lu ñu ci jublu billaahi lazi waa jooju nekk foofa ci ruq boobu xamuñu ko xawma ko dadam nii deef du sama mbokk du sama xarit xamuma ko defe naa tamit yow it xamoo ko man xaw ma kenn ci ñoom waaye nag ñoom ñëpp lisaan ku voilà ñu baax lañu seetaan émission bi moom yaakaar ci ñun jël sama numéro woo ma jox ko numéro Moussa mu jokkoo ak moom ci la lii ñëwee ñuy ñaan monsieur le huissier boobu nu mu mën a def ba loolu woyof rek ba waa ji génn dem liggéey yi mën a fay kooku nga xam ne moom dafa am ki ma doon laaj waaw maa ngi wax ñëpp nag waa ji ne woon na am na 2 millions